الهلال زائر وذرنا شرنا اهلا به من زائر يا بشرى لقد منا المنى بذا الهلال زائر وذرنا شرنا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خال في محكم تنزيله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بوكي جولدي بوكي سنغال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنيان جيسي سنو جتاي في تاي خمني لدان خيو مو خيواتي لان مو خيو مو يغامو أنو يلد داغنا دي غامو جينا خمني فتبارك الله نيباح نيطوك ني ngen len di gis ci kanamu ecran bi fa tabarakallahu ñoko jele won ci magña muy ndigal lo xamni fa tabarakallahu at mu jot ñi ñokay taxawé fi ci Dakar andako ak suñu mbokk yi nga xamni ño nek dagana muy gamu gi nga xamni inshallahu rabbi fas nañ ko yene taxawal le 18 mai ci dagana di gamu go xamni nak gamu ciosan la ñu ngi ci wo aduna bi yeb di ci jital khalifa general li ci rew mi yeb serigne babakar cheikh mohamdul mansour ak njabot cheikh sayyid alhaj malik ak suñu baye jorce touba serigne muntaha bashiru mi nga xamni mo fa togal seigne touba ak mbolam suñu mbokki murid yeb ak mbolam ñi nga xamni ñi tabarakallahu yalla na jox na len ndombo tank tambale ko ci president de la republique ak mbolam gouvernement bi yeb ma sha Allah ñu ngi leen diegal gamu gogu nga xamni mom lañu fassiyene def muy gamu dagana di gamu gi nga xamni gamu gu mag la gamu go xamni dagana yeb walu yeb ñoko bokku muy am la 18 mai ñu ngi jël kaddu gi nak fa tabarakallahu jox ko president national di alhaji touba miñang ma sha Allah mu def appelam wo juliti wo aduna bi yeb ci bes bu tad bobu ñu jëm muy gamu dagana. Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al akhwan wal akhawat ra'ayna muslimin alaikum qaytu salam ma'alminkum bi dhillati tu'addu fi dagana tbarakallah kul am tu'addu ma jib kibarat tbarakallah kibarat dagana kibarat nar li wa nar dagana limat la andu munhar قد ذنهار له راينا معلمين بين مسلمين كاملين يجوا ليك الليلة باسم الخليفة الجنرال التجان اللي هو بابكر منصور ولد بالخوي وراينا ملي منادين الناس كامل معلمين بذي الليلة عن الليلة رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نتفقدوا حد كون يجينا إن شاء الله bandarabe dendarabe ono tintine o jam jam ne la dal o do jam jam dagan o do nelad na lad lismi lim fop bade hakile o do jam jam sallallahu alaihi wasallam so wi dagana non dagana ko jolf e nare e fulbe min no di yimbe fof yo aro o do jam jam dagan ko jam yimbe fof yo are kewal yo Allah wadanen jam ko ma se bismillah tintine inshallah alhamdulillah rabbil alamin allahumma salli wa sallam ala sayidina muhammad wa wa tabarakallah kon kaddu yoy tedd yoy ngeen deg mu joge ci suñu president alhaji touba miñang ma sha Allah de ngeen wona mbokki tuklori wona mbokki naram yi ma sha Allah kon bayiwuñu ken bayiwuñu fen fa tabarakallah ñu ngi koy yegal aduna bi yep kep ko xamni ki deg nga annonce bi nga xamni mom moy secret d'invitation ñu ngi yeglé itam batay suñu mbokk ya nga xamni fa tabarakallah suñu mbokk bop lañu bok ak nun lepp bok ak nun walo muy wa kër mam Mbacké Bousso ca Gédé Bousso ca Touba bayyi wuñ len ñamit ñu ngi len di wo ci bës bu tedd bi nga xamni moy bësu dagana fa tabarakallah ñu ngi jëm ci kaddu gi nak diko jox deuxième vice président bi nga xamni fa tabarakallah momit mo top ci Alhaji Touba Miñang momit mu def appelam ma sha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بوكي جولي دي بوكي سنغال بوكي داغانا نيو لين دي نيو دي لين دالال دي لين انفيتي سي غامو كيغا خامني موم لا يي داف داغانا موي غامو انويل دي غامو داغانا ييب دي غامو والو ييب دي سي وو ناك ديبارتمان داغانا ييب دك ييب لي نيو وو ريجون بي ييب لي نيو وو سنغال ييب لي نيو وو ben goudi gogou liñu am muy goudi gamu le 18 mai insha Allah ci lañ koy def diko def ci ndigalu khalif general de tidiane Abou Bakar Si Mohamedou Mansour wu cheikh al balqawmi mustajil al jamalik si radiyallahu ta'ala andu ci loxom lañ koy tek ak njabotam
di si ko diko yeugal itam mbollem khalifa généraux yu nek ci Sénégal ñep guddu gog sen guddila muy mouride muy tidiane mour khadir muy layene muy benen confrère yi ñi ngi wo ñep ndax guddu gog lañu am muy suñu guddi daayira bi nak ni koy taxawal moy ñi Dakar ñokay def ak dagana ak Nouakchott ak région ici Sénégal yépp ak suñu mbokk diaspora bi ñu ngi nuyu ñëpp di leen dalal di leen gatandu di leen invité ci bës bu mag bobu yenn yalla may ñu ek ci jamm ba def ko niñ ko wara défé yalla nangul ñuko assalamu alaykum wa rahmatullah ok fa tabarakallah imam al-hajj djibi jak jerejeuf kaddu gi matalena ma sha allah kon deg ngeen ko appel ba ngi nonu ñu ngi ci wajul yépp gamu gi nak fa tabarakallah ki koy présider moy serigne habib si bu serigne mansour borom daara ji mom mi nga xamni al-hajj abdul aziz radiyallahu ta'ala anhu mo jëlon walu yeb jël dagana yeb jox ko serigne mansour borom daara ji ci man nganam ga man tarangam fa tabarakallah bu mu démé momit ba wolotul bopam la jël bes bu tedd bi jël mbiru walu yeb jox ko domam ju bax joju de serigne habib si ma sha allah mom moy président guddiga fa tabarakallah al-hajj sambou mo koy way serigne mohamedul mansour mboj di imam ba nga xamni moy imamu grande mosquée bu mbariyan mboj mom moy taxawé guddiga ma sha allah and ko way kat yi ci département bi yeb ñi ngi wo yi way kat yépp nak ñi tag yoonte bi sallallahu alayhi wasallam bayyi wuñu kenn képp ko xamni ki tabarakallah deng kaddu yi nga xamni loolu mom moy sa carte d'invitation ci bës bobu nga xamni ci lañ jëm ñu ngi jël kaddu gi nak tabarakallah diko jox Issa Mbeng mom mi nga xamni moy wax ci kaddu président d'organisation ndax ku wax gam wax organisation ak la cey aju kon Issa Mbeng yow lañuy deglu fa tabarakallah ci nan lañuy organiser gam gogu fi lañuy déparer ci Dakar ba buñuy egg dagana lepp lu ci xew inshallah rabbi ñu ngi ci déglu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk julit yi mbokk talibé yi yeen ñep ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di wax ne rek woti bi ñuy wax li président wax na légui président Djibi Diag wax na suñu porte-parole wax na légui légui li ñuy wax ñun ci walu organisation bi li ñuy wax gam gi fas nañ ko yene amal le 18 mai inshallah rabbi ci dagana fi nak fi ci Dakar fi lañuy déparer al-khamis ci ngone ñetti départ mo fi am benn bi Grand Dakar la nek di usine ñaari tali benn bi geedje way ci domaine bi benen bi pikine keur adiakhari mboj karu Grand Dakar bi docteur Diop moko yore karu geedje way bi fam bay fali mbeng bay fali busu moko yor karu pikine bi Issa Mbeng moko yor kep ku bëgg dem nga jokk ak ñom te inshallah rabbi bëgg nañu téla départ ndax amon nañ fi benn ndogal bu fi jégué ni ken dootu daw appare de 23h kon tank ñun nguur gu bes lañu am nañu farlu ñun ñep téla genn timis fekk ñu ci point de départ yépp bala ñu julli gey wala buñ julé gey départ dem tiawone tiawone lañuy fassiyene jaar ziar señ bi mu ñaanal ñu ñu continuer dem Richard Toll nek fa ba wa dagana yi ñew aljuma ci suba ñu and demando dagana aljuma bu 2h joté ñu julli tousbar ba paré ñaanalante buñu défé hadratu juma inshallah rabbi samedi ñu taxawal gam bi ñi ngi ñaan ñepp ñu ñew fekke ci gam gog ñi ngi ñaan ñepp ñu ñew yalla yalla yobbu ci jamm indi ñu ci jamm ñu fekk fa jamm bayyi fa jamm ci barke yonenti bi assalamu alaykum wa rahmatullah fa tabarakallah kon deg ngeen kaddu yoyu li Issa xa wax ci walu organisation bi ak ni muy démé ñi ngi ñaan rek kep ko xamni ki yaangi fassiyene bayyi ko Dakar pour dem 21h moy heure bi inshallah moy heure de départ bi ci point yi nga xamni moy geedje way usine ñaari tali ak geedje way ak ak pikine kon ma sha allah ñu ngi wo aduna bi yeb rawati nak suñu autorité dagana bu ci melni suñu maire alhaji omar sar mu bax mi fa tabarakallah ak mbolam ñi mu andal ñep ku ci melni tabarakallah makhtar sisse ku ci melni adja ay de ndong ma sha allah ak mbolam doman dagana yeb rek ñom ibrahima diallo bayyi wuñu ken xamna insha allah rabbi president d'organisation dina ci yegg ci lim len ñom ñep ñong len di wo ci bes bobu ci guddigo di ñaan yalla ci yalla yobok jam ak salam ci programme bi nak insha allah rabbi aljuma je bu ñuy exé imam ratib alhaji mohammed lamine diop dana recevoir gan yi dalal len ci juma jumak ja safonté ak ñom sant len gërem len ñu dugg julli juma bu ñu génné insha allah takusan amna hadra populaire hadra bu mak bo xamni département bi yépp ñong len ci wo ñukoy défé nak ci bayal 2 buñ ci joggé insha allah rabbi samedi ci suba daayira bi dañu def sen ziyara yi nga xamni moy keuru diine yi fa nek yépp ma sha allah ñu jaar fa ziyarante ak ñom ci takusan ja nak amna cérémonie officielle ñu ngi xal ndawal gouvernement bek suñu maire dekk bek ak domanu dagana cadre yépp ñong leen di wo di leen xaar ci cérémonie bobu buñ joggé nak ci cérémonie bi ma sha allah ci lañuy taxawal guddi gamuga
muy le 18 mai di samedi ba inshallah rabbi 22h ñu ci wo bokk jul yépp kon ñu jël kaddu gu jox ko président d'organisation Hadji Docteur Diop lepp lo xamne li manki na ci rek mu compléter ko masha Allah assalamu alaykum wa rahmatullah okay may nuy ñepp di ziar mbolim yépp di wax rek di alhamdullilah rabbil alamin bu ñu yalla maye ñu fekki wat ren pour fekki commencer organiser wat gamu gamu gi nak ñu ngi ci wo président de la république monsieur Bassirou Diakhaye Diomaye Faye ñu ngi koy wo di wo premier ministre Ousmane Sonko di wo président assemblée bo xani suñu biir le moy maire Richard Toll di ko wo mu ñew tew ci gamu di ci tek nak Omar Sarr nga xani moy maire Dakana ak Mokhtar Cissé di ci tek nak Cheikh Cissé entrepreneur di ci tek nak ñom vraiment Ibou Diallo ak Cheikh Oumar Gaye doomanu Dakana yo xani yépp ay autorité nañ ñu leen ci wo ci gamu dem nak ci préfet nga xamni mom moy représenter président fo mo nek Dakana préfet Dakana di ci wo aussi mbolom autorité yu nek ci département de Dakana maire yek yep bayu ñu kenn di len ñaan ñom ñep ñu ñew tew ci bisu cérémonie officielle bi pour ñu wax ci walo ñun luñu soxal ci suñu tool yek suñu lepp motax ñu bëgg autorité yep mën fekke ren cérémonie officielle bi bëgg nañ ci wax ndax Dakana dafa am lu mu soxlo moy ñu délo ci wat toolu Dakana yi amna 3500 hectares ak ñetti pompage mais bëgg ñu ren ñu wax ci ci gamu gi pour autorité yi mën ci japp muy président nga xamni buñu mëne jappalé Dakana del soit nu mu mélon ah di ci waxat aussi amna organisation bo xani association bo xani moy top and gamu comité d'organisation gamu chaque année ñoy and di jappalanté di and ci liguey pour développement Dakana association bi nak ñu ngi organiser amna panel buñu wara organiser ni feñal to xani mangu Dakana yi amna nak ren kuñ ko tuddé muy jigen muy felatu fall bo xani mo doon teug tabalé yi di wax ci and ak magu Dakana yépp di tertu gani mom nañu jël panel bi def ko pour xamal xalé yi lan kan mo doon felatu ak lan la doon liggéey ci Dakana moy mi ngi am nak jeudi le 16 lay am bu ñun buñu départ fi Dakar heure bobu lañuy def programme bobu mu aljuma moy programme encore hadra bobu ñuy wax association mo koy organiser mais dañ ci wo aussi domalu Dakana yépp ñepp lañu bëgg ñu tew ci hadra bi pour ñu mëna aussi tok troxlu ñaan ci suñu dëkk bobu ndax yalla indi ñu xewal gam guddi gamu gi nak señ Habib Pall wax na ci lepp lu ci wara am jëre leen jëf yalla nañ yalla defal ñu jam machallah kon bokki kaddu yaangi nonu yalla nañ ci yalla yobok jam ñi ngi wo wa Dakana yépp nak bayyi wuñu kenn mbolam daayira yi nak Dakana yépp di wo nak fa tabarakallahu président Yoro Diop ak mbolam ñi mu andal ñepp ci organisation bu gamu Dakana gi ak mbolam bonne volonté yi nga xamne tabarakallahu da nañu japp ci bis bobu ñom ñepp ñoo ngi leen di wo ñu genn ba ci tertu gan yi masha Allah wax nañu ni at yi passé yépp rafet na waye bi di ñew nak ñi ngi ñaan mu gëna rafet gëna dakk lool kenn ku nekk fi nga nekk rek bu boba ñu genn téru seen gan yi di sant ñepp nak di gërëm ñepp ñi nga xamne ñoy téral gan yi di leen téru masha Allah ndax gan dëkk ak mom xawna doy war waye nak bu jotté ñu bayyi seen kër bayyi seen lepp ñew and ak ñom fa tabarakallahu ñom ñepp yalla yalla fay leen yalla yalla dimbalé leen yalla yalla jappalé leen ci barke yoonte bi sallallahu alayhi wasallam kon nak ñu fatali wat bis bi rek départ bi fi Dakana fi ci Dakar jeudi lay don le 16 à 21h inshallah rabbi ci point de départ yoy ñu leen jox dañu dem tiwawan ci kanamu khalifa ba ziarante ak mom ak njabot cheikh sadil hadj malik yeb joge fofu nak dem fanan richard toll machallah buñ fa yegge ci fajar si dañ fa julli suba wasifa akhar wa Dakana yi ñu ñew jël suñu and ak ñom fa tabarakallah and ak ñom dugg biir Dakana fekk fa imam ratib ak mbolam wa Dakana yeb ñu tertund gan yi dalal leen machallah yaatal leen gan yomb na muñal yalla ci yalla yobok jam ak salam yalla nango fekke tatal ko yalla bu ko kenn manki ci barke yunus bi sallallahu alaihi wasallam di wo nak mbolam section yi nga xamni ci Dakar lañu aju muy wa mbour wa Louga wa Fass Boy bayyi wuñu kenn wa tiwawan masha Allah ñoo ñep dañu and ci delegation bi insha Allah rabbi ak dajje ak wa Mauritanie ci Richard Toll ñu and dug biir Dakana yalla yalla motaliko jam yalla nango fekke tatal ko yalla bu kenn manke wa ma zalika la ilaha aziz assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh